Cheikh Moussa Cissé jullit la doomu jullit la naka noonu murid la doomu murid la te li ko boole ci murid gi mooy baayam Maam Mor Khourédia Cissé baayam Maam Mor Khourédia Cissé moo doon sëriñam dafa tërbiyu baayam ba baayam wàccee ko di ko yónni ci Sëriñ Tuubaa muy dem ak a ñëw baayam jooju nga xam ne mooy Maam Mor Khourédia Cissé di doomu ku ñuy tuddee Moussa Koura mi nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Moussa Cissé ñu dëkkoon ca diggante Njaaw ak Louba ca ginnaaw Kaffrine foofa lañ soqee ko baayam boobu dafa nekkoon xarekat ni ki jamono yu xare yi bari woon lool mu nekkoon xarekat di wër di dem ci ay xare loola def na ko ab diir bu yàgg mu am bés boo xam ne mës nay gént Sëriñ Tuubaa daal di fëkk xolam daal di koy dugal ci lu mel ni kaafu picc waaye boobu xamul kur Sëriñ Tuubaa xamagul it daanaka gént yi lu mu war a mën tekki ndax lu mu gént la rek nit ñi génte yenn gént yi waaye nag yàlla def mu nekk ci ay yitteem ba bés muy wuti ji xare ànd ak benn doomu baayam muy Makumba Khourédia Cissé ñuy wut xare di wut xare ndax dañ daan wër di wut xare loolu la ñu tuddee mercenaire ba yegg si ci côté fii ñuy wax Tëngéej bañ fa yeggsee nag Maam Mor Khourédia Cissé mel ni gént gi mu géntoon ci Sëriñ Tuubaa nag dafa dellu si taxaw ci kanamam foofa nag amatul yitte amatul beneen jubluwaay lu dul loolu mu géntoon na fexe ba jéem a xam lan la sëriñ boobu mu géntoon na fexe ba gis ko te mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu daal di wax magam ne ko man mënatuma continuer mooy Makumba Khourédia Cissé ne ko mënatuma continuer yow nag moom bu la neexee mën ngaa dem mu jaay feteelam ba mu jaayee feteelam moom la utee paas boo xam ne ca la demee wëri ji Sëriñ Tuubaa sëñ Mor Khourédia ci la wax ne fa saasa laa xam ne kii la ma yàlla doon wax keroog la jébbaloo ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa jëlaat ko dénkaat ko Modou Fadiama bu ko dénkee sëñ Modou téye sëñ Mor Khourédia diir bu yàgg diir war naa man ñetti at ci la ko jëlaat nag delloo ko Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor ne ko Mbàkke mu ne ko amu ne ko fere wi de nga ma dénkoon mat na sëkk ci la ko Sëñ Tuubaa jël nag ci rek la ko wàccee ne ko nag Mor Khourédia boo demee dénk naa la yàlla dénk naa la yonent bi dénk naa la alxuraan ñett yi soo ci jàppee su bis penc lu ma am nga am ca yëkkati kaamilu alxuraan bindum loxo bu wow koŋ teg ko ci loxol maam Mor Khourédia kaamil boobu la ne sama maam bi jàngee nafaree ba ni mu ngi yàlla ne lii de dox naa ci ab biir moom sëñ Mor Khourédia ku door fee jëlee sëñ bi 1895 yóbbu ko ci géej gi ñu def fa juróom-ñaari at ñëw gànnaar def fa juróom-benn at jógee gànnaar dem Jolof def fa ñeenti at ci ñeenti at yi Jolof am ñu ne ci lañ jàppee sëñ Mor Khourédia ci yoonu mu ne fajar si ñu jàppee seex bi sëñ Mor Khourédia mu ne dafa jàpp ba noppi jóg di dem ci jàkk ji maam jëmu jaar nee na ma jóg préparé sama togg ndékki laax la doon togg keroog ci suba mu ne ko jëmu jaar loolu de mu ne ko damay togg ndékki laax mu ne ko mbaa dinañ ko fi tari ndékki tey yéen mu ne ko sëñ bi mu ne ko waa taalal daal di continuer dem jàkk ji ba mu jullee ba wàññeeku ñëw jëm si ci kër gi diggante kër gi ak jàkk ji fi la tubaab bi du gisee ci biir dëkk bi ak moom ñu jàmmante ñu ne ko seexu murid bi ci dëkk bi la ñuy laaj moo leen maa ngi ñu ne ko ndax da nga mën a dellu gannaaw ci li nga wax mu ne déedéet te nag boo bolokaan nee na leen kilifa bi ngeen ci dem bu leen rey bu leen dem teg leen ko nag coono boo xam ne bu ragalee dellu gannaaw bu téyee nag indi leen foofa lu ne def nañ ko fa sëñ Mor Khourédia dóor nañ ko mujj ñuy xeew ko ñaari buum lañ jël takk ñaari loxo yi takk def ko ci benn biir dangu fas na waaye sànni ko ca gannaaw jël ñaari buum yi takk ko ci ñaari loxo yi war fas yu dàq bu mu dàqee mu bis góor gi ñaari jéego ñetti jéego la def rek yegg suuf ñu di ko di toog ni fi ak tali
ñu wàcc rocc jaar si teg ci pour ji ne ko dellul gannaaw mu ne leen ku ma rendi murit ku ma bàyyi murit ci lañ xam ne kii du dellu gannaaw nag ci lañ ko doore yeewi teg ko ci fas indi ko Kaolack teg ko ci kas booba nag mu ngi tombe ñeenti ati Jolof sëñ Mor Khourédia demaat Jolof waxtaan ji sëñ Touba jox ko ndigalal mu sant Daaru gii tey mu toog fa baati yomb wala def fanaanoo am ñu wan ko pencum Daaru mii tey loola mu nga tombe 1913 12 lañ indi sëñ Touba Njaaréem 13 sama maam jógee penku ñu sanc si fii ñuy Daaru ji tey yàlla dogal nag Daaru googale bi ñu ko sancee 13 14 15 16 17 18 Cheikh Moussa am fukki at ak juróom-ñett Cheikh Moussa 900 la borom Touba 902 la ñëw ñu sëñ Touba di ñibbi si Gabon ñaari at la am 18 la waajal Cheikh Moussa moomu ne teg ko ci loxo Cheikh Ahmadou Bamba.